94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal yow mii génnal ci gaynde yi xama saa dàggal la xama waaye gaynde yi di boo leen bàyyiwut buñ màggee baax na xam naa ne tànk ñu ngi suur moom amul problème mais bu ñu xiifee bu soobee yàlla bu ñu gisul loolu coob dinañ la coob de moytul gaynde yi voilà moom dañu waxoon na ne ab ancien député la de ab député la woon lañ wax sax ab député la woon voilà gis nga chaque jour li may wax mi ngi nii fii na bari na ñoo xam ne nii boo lee nee saa dàgg ab député la ñu ne kan mooy saa dàgg député bi lan la woon loolu lay wax moo tax aywa boo doonee dara faaw nga gaynde ci boppam kenn du ko fowee kenn du fowee gaynde waaw nit day yam palaasu nit voilà gaynde yam palaasu gayndeem voilà ñu bàyyi leen gaynde yi ñoom ci seen bopp ñu bàyyi leen ci àll bi nga xam ne moom la ñu xam fa ñu war a nekk ñu bàyyi leen fa waaye indi leen ci ay parking sa waaye xam nga di leen raaye gaynde doom xar de gaynde doom xar du bëy du nag du fas voilà buy suur nag amul problème bu nekkee xale tamit amul problème mais bu màggee mu xiif te gaynde gu màgg moom yaakaar naa loo ko jox doyut voilà mu màgg xiif ba pare ngay jël sa loxo naan da nga ko koy teg ak da ngay wane ay vidéo gaynde xamul ay vidéo yii de gis nañ ne nag yaa ngi partagé ay vidéo yaa ngi bëgg gis nit ñi voilà nit ñaa ngi koy gis moom vidéo yi moom jàppal ni nit ñaa ngi koy gis waaye nit ñi danañ ci commentaire de danañ la tamit wax lu leer voilà gaynde kenn du ko fooye gaynde neexulul kenn ni mel noonu la ko yàlla bindee borom ab sañ-sañ la moom bu xiifee lekk la xam te du lekk medd yàpp bu bees tàq lay lekk waaw bu suuree nag amul problème waaye bu xiifee nga ngay raay loxo di wane ne ay vidéo boobaa bu soobee yàlla voilà bu dee gaynde gu ndaw amul problème waaye bu fekkee gaynde gu ndaw la moom amul problème voilà mën nga koy raay mën ngay wax mën ngay def lépp waaye bu màggee soril bul tegeti loxe waaw yàlla nag bu ndax xam naa ne bu màggee moom bu yuuxoom googu noonu yaakaar naa mën nga faa jaare sax voilà gaynde kenn du ko fawee gaynde ci boppam waaye gaynde ko xam doo ko fawee gis nañ nag vidéo yaa ngi tasaaroo voilà wax na ne yow ab député nga woon man maa ngi doon xam sax ne yow ab député nga nekkoon nga député nekkoon nga assemblée nationale voilà léegi nag yaa ngi ca gaynde ya voilà jóge assemblée nationale dem ca gaynde ya la dese léegi baax na gaynde rek kenn du ko fawee moom gaynde rek boo bëggee am jàmm daal moytul ma ñooñu luñ la miin bis bu xiifee ak miin moom fële lañ koy tegee voilà loo leen xontu bis buñ xiifee boo boobaa nga xam ne daa wax gaynde amul mbokk moom xiif lekk la xam te yàpp bu bees lay lekk moytu leen gaynde yi 94 Sénégal lii leen indil